xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di maître Ahmed Bamba Diagne di akub économiste xelam daal di màcc jëmale ko ci koom-koomu àdduna bi yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne lu ñuy dund bu nekkee di métti actuellement ci réewu Sénégal nu ci waa régime président Macky Sall amayoon akub part de responsabilité waa FMI seen taxawaay bu mujj daal dinay firndeel que ne ñoom it tamit seeni complice lañ si li ni mel kii di maître Ahmed Bamba Diagne ne lu leer ba am moom mooy que ne waa régime bu bees bi soit bu gën lañ daal di amal si luñ daal di taxaw daal di xamal sénégalais yi que ne waa régime président Macky Sall dañ fay amaloon ay falsification de chiffres budgétaires nee nag autorité yu bees yi lu ñu amaloon déclaration langage de vérité boobee moom moo sabab actuellement réewu Sénégal dëgër lool économiquement ndax ne waa FMI bokkoon nañ ci partenaires yu njëkk ci réewu Sénégal yu ko daan àll xaalis nee nag gouvernement bu bees bi ginnaaw bañ accès ci bopp réew mi ba tey ci mois de mai bi ñu génn FMI dalee naa waroon a daal di àllu tolloog 1,8 milliard de francs CFA waaye ne ñooñee dañ ko puusoon ndax ne dañ doon vérifier jëmale ko ci falsification de chiffres budgétaires yi nga xam ne waa régime Macky Sall dañ ko fi daan amal waaye ne li ni mel bu antoo dafa leer que ne loxo FMI moom ci wàllu boppam da cee daal di lalu te ne FMI ci wàllu boppam moom tamit moom moo daal di justifier que ne waa régime président Macky Sall dañ fee amal falsification de chiffres budgétaires donc ne FMI ci wàllu boppam kenn mënta daal di jëlee responsabilité am ci jëfin bi nga xam ne moom la waa régime président Macky Sall di daan amal nee nag lu pire moom mooy que ne waa FMI démb lañu waroon a daal di décaisser xaalis daal di lebal réewu Sénégal waaye ne ñooñee delluwaat nañ ne dañuy daal di xaar ba mois de septembre ñuy soog a daal di xamal réewu Sénégal ndax dinañ leen al xaalis waa wala déet ne lu sabab nag waa FMI daal di amal taxawaay boobee moom mooy que ne autorité yu bees yi dañ leen a daal di xamal que ne pratique yu njëkk yi nga xam ne dañ daan aal réewu Sénégal xaalis ba noppi di leen noot di leen wax fu ñuy subventionné waa wala déet li ni mel dootut amati waaye tamit ci intérêt yi nga xam ne moom lañ leen lebalee xaalis bi dañ ko war a daal di wàññi nee nag li ni mel moom moo arrangé wul FMI bi nga xam ne en réalité bu ko sañoon benn pays africain du daal di développé te ne li ni mel moom moo sabab ba tey lebaluñu réewu Sénégal xaalis buñ ko war a daal di lebal ngir tolof yi daal di wàññeeku. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.